أحيانا بعدما أماتنا وإليه waxtaanu suba لا إله إلا الله وحده لا شريك له waxtaanu suba jataay la bu leen rajo Kepar FM di baaxee suba su ne di ci dalal kenn ci borom xam-xami lislaam yi muy waxtaan ci tomb yu fasantikoo yoo xam ne dana jëriñ jaam bi ci bëccëgam bi yépp saa yoo yeewoo war nga am lu lay gindi di la leeralal sa yoonu jëm ci borom bi subhaanahu wa ta'ala ànd leen ak rajo Kepar FM suba bu ne bu 7h jotee maanaam juróom ñaari waxtu ci suba ci jataay bi ñuy woowee waxtaanu suba defal waxtaanu suba fii ci rajo Kepar FM muy sab yóbbal bis bu ne قبل الممات فإنه يوم الرجوع لترجعي بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته yen mbokk yi ñuy déglu ci waxtaanu suba ci rajo Kepar FM 99.7 seen mbokk Ibrahima Khalil Lo Ndaw moo leen di nuyu di leen ñaanal yàlla suba ak jàmm di ñaan yàlla def jàmm ci réew mi def fi naataange ak i xéewal mbokk yi bii mooy bindub ñeen fukkeel bi ak juróom ñaar ci bind yi nga xam ne moom lañ jagleel ndaka la jaam bi def ba bokk ci xariti borom bi tabaraka wa taala ci bind bi weesu ñoo ngi woon ci joxew ñam ak di joxe ak naan ndaka lay doone sabab ci nit ki doon xaritu borom bi tabaraka wa taala ba tey ñu àggale ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa mës a xëy daan ne kan ci yéen moo xëy woor bi mu waxee loolu Seydina Abubakar daal ne ko man yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal ne waat kan ci yéen moo xëy leel am miskin Seydina Abubakar daal di jugaat ne man yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di waxaat ne kan ci yéen moo jullee ab néew ba topp ca maanaam ñu robi ko Seydina Abubakar daal di waxaat ne man yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di waxaat ne kan ci yéen moo seeti ku feebar Seydina Abubakar daal ne man yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne yii ma tudd fii duñ tasee ci kenn ci benn bis lu dul ne dana dugg àjjana maanaam koo xam ne fexe na ba benn bis mu defandoo ci yii mu tudd nii nee na dana dugg àjjana ba ci njëkk mooy nga woor leel ci miskin bokk ci jullee ab néew daal di ànd ak ña koy rob ba njëm ba rob ko nga seeti ku feebar yii nii boo xëyee maanaam bis boo xam ne defandoo nga yii yépp nee na lii du daje ci nit ci bis lu dul ne dana dugg àjjana kon lu jar a bàyyi xel la léeg-léeg nga jéem ko bis boo xam ne da ngay woor daal di génn gis ko aajowoo nga jox ko daal di gis néew bu ñuy jullee nga bokk ca daal di dem bokk ca rob ba daal di dem ca hôpital ba wala ca ka feebar daal di koy seeti loolu boo ko defee lii yonent bi sallallahu alayhi wasallam bégle bay boo nga daat cey bég
yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bokk na ci soññee yim soññee ci fexe ba am ndox nit di ci mën a jot ba ci naan daf ñoo wax ne laysa sadaqatun a'zama ajran min ma amul benn sarxe boo xam ne moo gën a rëy tuyaaba ci sarxe ndox nee na amul benn sarxe bu ko gën a rëy tuyaaba saxaaba bu tudd Saad ibn Ubaada dafa ñëw ci yonent bi ne ko sama yaay day dafa génn àdduna ban sarxe moo gën maanaam dafa bëgg a sarxeel yaayam yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko ndox Saad daal di dem gasal ab teen yaayam ndiki noonu Jaabir dafa wax ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ku gas ab maanaam ku gas ba ndox génn ca daal mu xam teen la wala ak dex la wala lu man di doon maanaam daal fexe nga ba gas ba ndox génn nee na amul dara loo xam ne luy dund la ci jinneeg nit ak picc ak dara lu cay naan lu dul ne yàlla dana la ca fay bu yowmal qiyaame maanaam daal lépp lu ca naan jariñoo ci rek yàlla dana la koy fay kon looloo tax dem di gasal nit ñi ay teen wala fexe ba nit ñi am ay forage wala ay robinet wala fexe ba ak dex di mën a àgg feneen ba nit ñi di ci roose wala lépp loo xam ne daal day tax ba ndox tas ba nit ñi di ci mën a jariñu loola tuyaaba ja rëy na lool te ko defit la ko ca mën a fekk ca tuyaaba bari na lool bokk na ci li ñuy jariñoo fii ne ndekete woote ñi faatu bokk na ci li gën a mën a gaaw ci jariñ leen mooy ñu sarxeel leen loo xam ne am ndox la benn ñu gasal leen ab teen wala ñu fexe ba ab robinet boo xam ne dañ koy xëcc nit ñi di ci jariñu te fekk ñoom lañ ko yéene wala ay ndox yoo xam ne dañ koy jël di ko séddale masalan nga dem ci bitig ba jënd ndox mu bari di jox nit ñi ñuy naan nga yéene ko ki faatu sarxem ndox moo gën ci li ñuy sarxeel ki faatu looloo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu wax Saad mi ne ko ndox beneen xadis ba mu ne ko alayka bil ma maa ngi lay dénk ndox maanaam ci booy sarxeel kooku faatu fi mbokk yi nañ fexe ba sowe ñi faatu toujours loolu dama koy wax ak a waxaat ndaxte ñiy dund moom ku ci loru dañ koy gis moo tax nit ñi duñ la faral di fàtte ka nekk ci hôpital ba feebar nit ñaa ngi koy yëg duñ ko faral di fàtte bu ko ñu bari fàtte it ay mbokkam moom duñ ko fàtte xanaa ñu dem ba lott ci kay waaye toujours moom ñi ngi ak moom ka nekk ci kaso ba ay mbokkam ñi ngi dox toujours pour jàppale ko même buñ lottee it waaye moom ñi ngi ànd ak moom ndax ñi ngi gis li ko dal lor yi muy dund ñi ngi koy gis te ñi ngi ci ànd ak moom te nit moom ay mbokkam noo mën a mel duñ la bàyyi yaa ñoom a koy bokk dund waaye ñi faatu nag ñoom lañ nekk ñun dañ ko dul yëg duñ ko xam bariwaana ko toog di tagg baayam rek wala di tagg yaayam wala di tagg diw naan yee diw kay ni fekk diw moom ma nga ca mbugal moo xam ne bu ko xamoon dana bàyyi tagg yi te jóg jéema def dara pour mu génn ci mbugal moomee mbugalum bàmmeel dafa tar te metti naka la ñuy bàyyee suñuy waajur wala suñuy yaay wala suñuy nijaay wala suñuy maam suñuy mbokk ñuy faatu te duñ jéem a def dara ngir ñoom te xamuñu ci luñ nekk te ñu xam ne mbugalum bàmmeel ya koy joxe dafa bari moo tax ña cay nekk dañoo bari moo tax am na benn borom xam-xam boo xam ne mooy Ibnul Qayyim bi mu waxee yi joxe
mbugalu bàmmeel ak nañ bare mu ne bim yi joxe mbugalu bàmmeel niñ bare nii looloo taxit la ëpp ca ñi waa bàmmeel ñi dañ leen di mbugal ndax yii dafa bari maam yam fa tudd masa ma joxe ci misaalu jëw bokk na ci li gën a gaaw a joxe mbugalu bàmmeel maanaam jëw moom ku koy def boo muy tul moom sa bàmmeel naa tar torop ndax garaaw gim garaaw ak aju gim aju ci aqi nit te xoolal tey nim bare néew na nga toog ak nit tuuti rek te du jëw kon looloo tax ku am mbokk bu faatoo da nga ciy jéem dara loolu du ñaaw njort de waaye nag jéem a jariñ ñi faatu la dëgg la da ngay rafet njort ne ah borom bi kat njërmaane yaatu na te moom mii kat mën naa am ma nga ca àjjana waaye it mën naa mit ma nga ca safaan ba kon jéem a la def dara naka la nit di amee yaayam ak baayam wala mbokkam mu ko jege mu faatu mu mel ne ku ko fàtte rek bàyyi noonu te fekk booba ma nga ci ay jafe-jafe kon yow mi des gannaaw jéem a la jariñ sa mbokk yi jëlal ci sa alal sarxeel leen la gën ci la ngay sarxe nag mooy ndox comme ni ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxe ndox fexe ba am ndox mu ñuy naan moo xam ne ñoom nga koy defal bokk na ci riwaayaat yi nga xam ne mooy xadiisu Saad bi dafa wax ne sama yaay di dafa faatu te dénkaanewul ndax bu ma ko sarxeele dana ko jariñ mu ne ko waaw waaye maa ngi lay dénk ndox maa ngi lay dénk nga sarxeel ko ndox kon fexeel ba gasal ak teen ki faatu boo duggoon ci àll bi ñaata dëkk ñoo fi nekk yoo xam ne tey teen rek lañ soxla boo ko fa gasoon waa dëkk ba yépp ci la ñuy xëy di ci root di ci gont di ci root loolu lépp tuyaaba ji di dem ca ka faatu nga xam ne moom nga ko yéeneen masalan comme Dakar ak yenn kii Kaolack ak yenn dëkk yu mag yi nit ñi léeg-léeg ndox day manqué courant coupé ba ndox dagg wala dara am nay teeni pompe yoo xam ne da ngay mën nga koo def sa buntu kër heure bu ndox amatul rek nit ñi ñëw root ci même sax bu ndox dee am nit ñi ñëw di ci root parce que ndox mi dafa cher dañ koy jaay dafa cher bu ko defee yow loola du la coûter dara teen yooyu daanaka ay 300,000 nga defar ko 400,000 nit ñi ñëw rek di root di yóbbu lépp tuyaaba la bu la neexee nga defal ko sa bopp bu la neexee nga defal ko ku faatu waaye ngir yàlla bul fàtte ñi faatu rawatina ay waajur rawatina ñi la jege fexeel ba defal leen dara même bu dee ne amoo loo defaree teen ak wala loo xëcc robinet ak yooyu jëndal demal fee ci bitik ba rek jënd am ndox ñëw jox nit ñi ñu naan nga yéene ko ki faatu bul xeeb dara li nga am rek def ko fexe daal ba nit ñi naanum ndox te fekk danga koo yéene ki faatu loolu mën na koo jariñ lool léeg-léeg nga dem ci réew yoo xam ne mbedd yi foo dox man ngay naan ndox mu sedd ba ngay àgg fa nga jëm benn nga gis koo xam ne dafay def ab fontel ci buntu këram mooy machine yooyu nga xam ne dafay génnee ndox mu sedd guy da ko fay defare ko noo xam ne it kenn du ko mën a sàcc yow da ngay dox ba agsi rek daal di naan ba maan di dem sa yoon masalan Madinatul Munawwara pour ngay mën a naan ndox yu sedd ci fekk yaa ngi dox ci yoon wi ak kay yomb ni ñaare foo tëll rek da nga gis benn ku ko defar teg ci këram ci buntu këram pour ku bëgg a naan nga naan ba doyal dem sa yoon yooyu yu mel noonu dafa jara dekkil waaye nag boo koy def bul fàtte ñi faatu ay waaye ak ñu ko aajowoo tuyaaba jooju ak gaaw ci mën leen a génnee ci mbugal ak gaaw ci mën a yëkkati seeni garaat ci àjjana kon bul fàtte ñi faatu lépp looy def ci yu baax yi bul rek xalaat sa bopp rek
man moom naa defal sama bopp nangam naa defal sama bopp dëgg la nag del defal sa bopp parce que àlaxira waaye bul fàtte ñii te lépp loo leen defal sax bay ba nga xam ne sa bopp nga ko defal parce que tuyaaba ja yow da nga koy am fi mu ne nii li nga defal ki faatu wala kuy dundu ñaar yépp ci am maanaam lépp loo xam ne lu ci nekk la ci tuyaaba yow yàlla da la koy bindal kon dee leen bàyyi xel ñi faatu nañ leen di jàppale léeg-léeg sax nay laaj bu ñuy añ nañ tibb ab bool sarxeel ko ki faatu nañ tibb ab bool galaas gi ñuy jaay nañ ci jël ñaari galaas wala ñett sarxeel ko ki faatu ndox mu sedd mi ñuy naan léeg-léeg nañ ci jëlu bidon sarxeel ko ki faatu moo ne ñoo ma daan toogandoo nii di añ ak reerandoo de boo demee sax ñooñu daan jox dépense boo demee sax tey kër yi nekk nii ñoom ñoo ko tabax tey ñu nekk ci seeni bàmmeel boo demee nekk ci tàngoor woo xam ne boo génne yëkkati woon lii rek joxe rek boo demee ñu daal koy bàyyi mu génn ay waaye nañ leen di fàttaliku niki noonu ci fàttaliku leen ci sarxeel leen xaalis ngir yéene ci fay seeni bor ndax bor yi bokk na ci li gën a mën a lor ñi faatu di leen dugal ci ay mbugal te ñoom dem nañ mënatuñoo jokkoo ak ñoom wala boog ñu bari ci ñoom pour wax ñu ne ñu ñun kat yor nañ bor nangam yow li xaalis boobu nga yëkkati sarxel leen ko yàlla da leen cay fayal seen bor yooyu kon nañ leen ci yéene ñi faatu nañ leen di bàyyi xel comme ni ñuy bàyyi xel ñi nekk ci hôpitaux yeeg ñi nekk ci kaso yeeg ñi nga xam ne dañoo loru nañuy bàyyi xel ñi faatu bu baax ci jàppale leen la gën nag ci liñ leen di jàppalee mooy ndox fexe ba ndox di àgg ci nit ñi moo xam ay robinet moo xam ay teen moo xam lu mën di doon waaye daal na doon ndox bu ko defee ñu yéene leen ko képp ku ca jariñu rek ñoom tuyaaba ji def leen cay fekk fekk fañ tëdd subhanaka allahumma wa bihamdik ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk وعن المهالك فارجعي يا نفس كوني رحمة بين العباد لتنفعي يا نفس كوني رحمة بين العباد لتنفعي وتفكري وتدبري هذا الكتاب لتقلعي وتفكري وتدبري هذا الكتاب لتقلعي يا نفس توبي وارجعي يا